assalamu alaykum bokki ñi safo 17 ans sen télévision sahel tv ñu dik ak yeen ci xabar yi li ci gëna fess ñu kay doré fi ci nokshot and ak yeen nak ci ñi nga xamni mom mo soxal conseil régional yi nak nonu fi ci nokshot nak nak gannaaw bi nga xamanteni ak nga xamni mom lañu tab def ko fi lu jëm ci walum conseil régional yi nek président kokulé di fatma timit abd malik gannaaw nak bu mu togué rawatina timit ñen ci nguur gi dal di ñew téwon naka nonu lé jëwri bi nga xamni mom lañu dënk walum bir réew mi ak yaatal ci téwayam ak ñi nga xamni ñom ñay ay vice président ci sen téway ngeen ñu du dal di nak tok ci bërepp bi nga xamni tab na leen fa naka nonu timit ñi xam leen ni dal même ci bir réew mi ci région yi jot nañu tok ñi nga xamni ñom lañu tab fofu lé ci walum conseil régional yi lu soxol timit walum timit mairie yi am na ño xamni ci ñom jot nañu tok melna nak desna ci ñenn ñi lolu lepp nak ci téwayu ñenn ci nguur gi ñu dal di téwé nga xamni nak ñom lañu tab gannaaw nak ci élection yoyé ngir tay ji ñom mëna tok ngir def ap liggéey bi nga xamni dal denk na leen ko ba tay ñu daldi and ak ki nga xamni mom moy directeur général bu centre d'information ulama nek fi ci nokshot koku leddi mohammed mukhtar mom nak mu daldi yëkëti ay cadeau ngir wax dal ni ab centre bi nga xamni din ci jàngalé lepp lo xamni dafa soxal di nek islam donul ab centre bo xamni dafa lekkolo ak parti politique dafa don ab centre bo xamni ñom nak lu leen ñor moy ñu jàngal ndaw ñi ci lepp lo xamni dafa soxal seen diine kon nak ñom dal loolu lañu japp ci ay cadeau yi nga xamni jot nako joxe ngir nak leral nak centre bi lu muy def waye amul ben relation ak li nga xamni mom moy parti tawassul ndax centre bi nak ap jangale moko tax juk kon nak loolu nak mi ko don leralal askan bi nga xamni dal ñom ñoy jangal sen dom ci centre bobé ba tay ñu daldi and ak jëwriñ bi nga xamni mom moy ministre britannique mom timit gannaaw bu mu yëkëti ay cadeau di wax ni mom dal mi ngi dello jukkal ap réew Mauritanie ci liggéey bi nga xamni mi ngi koy def mu doon ap liggéey bu rafet lu jëm ci walum G5 Sahel ap lepp lo xamni ñi ngi ko ci def ngir gëna yokku karangé waye ngir gëna défar digënté réew yi nga xamni timit dafa am ay jafé jafé waye yokku karangé ci réew mu Afrique ki nak nonu timit muy delo njukal jitu rew mi Mohamed Abdel Aziz ci liggey bu rafet bi nga xamni bobu ba tay mi ngi koy def ci lu soxal nak rew yi nga xamni ñom ñoy ay dekkondo waye timit karange bi nga xamni mi ngi ci taxaw ngir nak mu mëna sax ci rew yi mbokk yi leen amon ci xibaar li ci gëna fess di leen gërëm ci and bi ak tewlu bi sen télévision Sahel TV di leen jox dig dajé ba ëllëg inshallah ci leen xabar.